auzu billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ànd ak seen xamlukaay bi ñu wax Touba Yegle ñu dellu siwaat ànd ak yéen ci seen jàngat nag tey dañ koy jagleel ndigal li nga xam ni sëriñ Muntaxa Mbakke xalif général des mourides digle woon na ko ci alxames yi ngir jullit ñi ñu ànd tuub jéggalu te dellu ci seen boroom jàng alquraanul karim lu waay man ci ay sarax ak loo jàppale bindeef yàlla yi nga def ko. njàngum alquraan moomu nag ak njàngum xasaayid yi lépp dafay delluwaat ci toroxlu rekk dellu ci boroom bi xamal ko ni ko lépp yaay boroom yaa wàcce balaa te yaa fi mën a jële mu doon it loo xam ni yonent yi alayhimu salaatu wassalaam loraange yu mës a wàcc ci kenn ci ñoom it la muy def mooy tuub jéggalu dellu ci boroomam ñaan ko mu teggi lor jooja. kon nag balaa bu day nii su wàccee matale àdduna xàmmeewul kenn xàmmeewul ñenn xàmmeewul fenn te kenn mënagu ko teg bët ba jële ko fi. kon jàpp nañu ni saafara si ci gën a gaaw rek mooy tuub dellu ci suñu boroom mi nga xam ne moo ko bind te wàcce ko muy balaa lim nattu te alquran moomu ci la lépp jullit ñi nekk ci la lépp mbindeef fi nekk. kon su diglee ñu jàng ko mënees na cee rafet njort ci ni xel mën na cee dal ba suur boroom wàcc yërmande ci jaam ñi. xasaayid yi salawaat yi ak lu ni mel ci ay ñaan ak toroxlu dellu ci boroom bi it mënees na cee dal xel ndax léppi delloo boroom bi dogal bi la ak àtte bi. kon mbindeef yi nañu gën a farlu ci tuub te jégglu te dellu ci seen boroom te xam ni nattu bi matale àdduna bi ba yegg suñum réew ñaan da cee am solo lool. kon lu ci jara jox wàccuwaay la te saxal ko te matale ko ndax tawat ju wàcc te kenn mënu la ni lii mooy garabam ci médecine moderne te jullit ñi am ngànnaay lu gën a foor loolu fuuf muy alquraanul karim. kon loolu war na ca mën a doon suñu wàccuwaay ak suñu ngànnaay ba suñu boroom suturaal ñu ci ba mu jaar fi jàll te duutu fi teg tànkam moom tawat jooju ndax jaaxal na àdduna bi yépp. ndax buñ seetloo rekk tey jii ci alxames yi liy toll ci 20,000 ci ay bakkan ak nangam yoo xam ne faatu nañ ci lu matit ay milliards yoo xam ne daanaka fi mu nekk ni wax nañu ni yëg nañ ko ci seenu yaram walla dem nañ ba natt ko ci ñoom muy law di dem te kenn xamagul fu mu jëm ku dul suñu boroom subhaanahu wa taala. kon jaam ñi war a toroxlu delluwaat ci seen boroom ñaan ko lii jóge fi. kon bindee fi nañu xam ni daal ñaan lu ci am solo la am na ci solo lool te jéggloonte baloonte ay xàq ndax loo xam ni tasaaroo gi dafa gaaw lool te it li koy joxe ak ni muy tuxoo di dem ci nit di jóge ci nit di dem ci keneen lu doy waral loo xam ne bët bu nu ci tege. kon loolu dafa jar gën a fagarwaat matuwaayi àdduna yi ndigle yin ci joxit ci ay docteur yooyu it ñu topp ko kem kàttan. kon lii daal day lu am solo loo xam ni bëggees na daal nit ñi daal jox yitte ñaan gi bu baax a baax ndax yàlla moo yor lépp moo mën lépp di joxe ci ku ko neex ak fu ko soobe. kon nag sunum réew comme sunu boroom defal na leen tawféex yi ñu am mag ñoo xam ne sunu ñaanee seen boroom mën na koo nangu. kon ñu ànd topp ndigal yooyu dana ci am solo lool te lépp loo xam ne lu jëm ci ak moy la ak loo xam ne lu yàq la loolu it ñu wattandiku ko bu baax a baax te daw ko. lii daal amaana buñ ko defee suñu boroom mën nañ ci suturaal te njortit mën na ci rafet
ndax bu ñu xoolee rek ci ni yëf yi doxee donte mi ngi yokku waaye par rapport ak réew yëm jot a jaar ba mu fa defee fan yu day ni yim def Sénégal déggees na fa yoo xam ni ëpp na fuuf ni mu nekkee gun ci Sénégal kon ñuy rafet njort bu baax a baax a baax ci ñaan gi nga xam ni wala ñaan yi nga xam ni ñu ngi koy ñaan te kilifa yi digle ko rawatina Serigne Mountakha Mbacké boobu ba léegi mi ngi ñaan di digle ñu dafay ñaan kon jàpp nañ ni ñaan yooyu it am na ci jeexital gu wér a wér kon mbokk yi lii rek lañu indi woon tey ci gàttal di sàkku daal ñaan yi ñu gën ko fonk te gën a balonte xàq ci suñu biir te lu waay mën na génne ci ay sarax génne ko te yàlla rekk tax. buñ xoolee it sëriñ bi ni mu ko daan diglee ci nit ñi ñu dajaloo ci ay jàkka wala ay juma wala barab yu ni mel ak tey jii ni ndigal li demee it ñu xam ni ak wuute am na ci gu rëy rëy ndax bi mu ko joxee it dafa sàkku nit ñi ñu kenn ku ne fa nga ko mën a jànge te du doon mbooloo ñu jànge ko fa loolu it muy lu am solo loo xam ne it day feeñal rek ak a soññee ci ni kon jaxasoo bi it nañ ko wàññi ba tey ngir topp li nga xam ne moom mooy yoon yi nga xam ni mënees na cee jaar ba mucc ak lawtan gi bañ a yokk kon nu ñu gën a mën a sàmmee jaxasoo gi ak dajaloo bi doon ay mbooloo ak nu ñu mën a dajaloo loolu it bokk na ci li nga xam ne danañ dimbali ci kaaraange gi ba réew mi man cee aar bu baax a baax man cee ñagu kon njaboot yi kilifa yi nañ gën a jàpp ci loolu ndax jàpp naa ne képp koo xam ne yaa ngi topp média yi di gis mbir mi ni muy évoluer ci yenn réew yi jàpp naa ni dina la tiitaange ju rëy rëy joo xam ni lépp loo dégg ci ndigal luñ joxe ci ni nañ fegoo nii rek jàpp naa ni sax danga war a mën a gën a taxaw nu gën a foore noonu ci taxawaay ndax mbir mi kat jàpp naa ni fi mu ne ku ci doon sikki sàkka war naa jeex ci yow ku ko doon gëmadi it jàpp naa ni bu fekkee yaa ngi topp lenn wala nga xam àdduna bi fu mu toll ci doxin ak ni mu feeñe ci réew yi ak économie bi dem beeg dikk bi lépp taxaw ci biir àdduna bi loolu jàpp naa ni fi mu nekk nii kenn ku ci nekk rek war ngaa mën a am yëg-yëg bu rëy ci ni war na maa mën a participer dal ci lii nga xam ne dana taxawal lii ba du jàll. la ci jiitu nag mooy fegu mooy yem fu baax fa nga war a mën a yem cib dem lépp luy ndaje lépp luy mbooloo nga daw ko dawale ko sa waa kër ak ña nga yilif te am ci ñoom baat ak képp koo mën a xelal loolu mu dox ci doxin woowu lii daal warteef la boo xam ne képp kuy yewwoo ci réew mi rek war naa doon sa taxawaay ci jamono ji ñuy wax kon lii lañu indi woon ci jàngat tey di leen sant di leen jaajëfal seen chaîne YouTube Touba Yegle wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.